asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Baye Saliou Ngom ñu ngi nii ci Massalikul Jinaan ci liggéeyum dimanche bi ñu ngi la doon laaj ay question noo ko gisee ak noo ko yëgee daal. waaw góor waaleykum salaam wa rahmatulah sang bu baax ñu ngi lay delloo ziar bi te di la jaajëfal te di la ndokkeel itam ci laaj bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko taataan fii ci bërëb bi nga xamante ni dañ fi nekk liggéeyu Sëñ Tuubaa saa su nekk dañuy tàmm chaque dimanche bu jot ñor fee daje am tey nag ñu ñëwoon bi waroon na am ay kar yu ñu waroon a defar fële ak maasale fi nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Baye Saliou Ngom ñu ngi nii ci Massalikul Jinaan ci liggéeyum dimanche bi ñu ngi la doon laaj ay question noo ko gisee ak noo ko yëgee daal. waaw góor waaleykum salaam wa rahmatulah sang bu baax ñu ngi lay delloo ziar bi te di la jaajëfal te di la ndokkeel itam ci laaj bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko taataan fii ci bërëb bi nga xamante ni dañ fi nekk liggéeyu Sëñ Tuubaa saa su nekk dañuy tàmm chaque dimanche bu jot ñor fee daje am tey nag ñu ñëwoon bi waroon na am ay kar yu ñu waroon a defar fële ak maasale fi nga xam ne tant kii bi gàmm bi ci la nekkoon.